waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag boo maanaam yàqu yooyu bi ma ansara la fa lakumul kaafiruun ak fa lakumul faasiquun fa lakumul zaalimuun loolu on maa dañuy wax ne kufru dooloo kufru la maanaam kufru goo xam ne laa yaxruju an milla moom ndax kufru dañ ko sédd ñaari xaaj al kufrul asxar ak al kufrul akbar al kufrul akbar mooy kufru goo day génn nit ci diine buñ ko waxee nit mooy kooku bokkutul doontul jullit. bu dee kufru asxar nag mooy amalul kufri la waaye taxul borom du kaafir bu faatoon tey dañ koy defal lii dafa julli lépp dañ koy sang ko jullee ko sañ nga ko may jabar sañ nga ko ñaan jabar yu mel noonu foofu nag ku mel faxru raas yi foofu la dugal kufru gii kufru duna kufru waaw na ko ko kaafir waaye mooy koo xam ne nag li ko yóbbee ñàkk a àtte woo diine mooy ñàkk pexe waaye du daa doya di àtte yi diine moo dama ñàkk koo gëm loolu moom képp ku jàpp loolu kaafir la yéefar kufru gu mag sax gu génn ci di mooy ku jàpp ne alxuraan dëddul ak jub mbaa dëddul maandu wala yu mel noonu ba tax wari si àtte loolu moom képp ku ko jàpp rek génn nga ci diine lislaam moom génn gu mat sëkk la moo tax waa ne moom yunte fa laa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuka fiimaa shajara baynahum wallahi sa gëm la du mat ñu mukk li fekk deful ne lu xew ñu xam ne yow lañ ciy diw yaa ko raate waaye bu dee comme tey ñun liy xew suñu réew yi nga xam ne pays laïque lañ koy tuddee laïcité ci lay dox benn diine attewu ko loolu taxul ñun ñuy ay kaafir lu ñu ko xam ne yaa ko gërëmee noona waaye am nga te mel ni pexe waaye comme tey yóbbu gi ñu lay tribunal ñu lay atte di la lijjanti ci ay yëf te ña fa ne duñ laata ci atte lislaam taxul nga di biir fa réew dañ koy amul pexe kon loolu mooy li leer maanaam ki nga xam dafa attewut ci atte lislaam yi waaye ngir xeeb ko ngir jàpp atte lislaam du dëgg du maandu kooku la ñaan kaafir la bu dee ko xam nag moom du yooyu lii la fekk mu xew ko fi te doole ji ko dundi amagu fi amuñ ko loola moom tënku ca loola nga xam du tawxa nafsi yi du coobareel boppam loola du ko génne ci diine ji insha allahu taala wallahu taala ñu faral di wax ne ci misaal tey yow mii di ma laaj bii nit tooñ la tooñ goo xam ne xaq joo war a jot la loolu am nga droit yóbbu ko ci yoon ñu lax nga jot sa xaq comme ku la amee wala mel noonu waaye bu dee kooñ koo xam ne lu lay fajal saw naqar la waaye du xaq jooy jot te mu wér leen ña ngi koy yóbbu ñu lay fajal saw naqar ci moom pen yañ koy tere du bokk yi lislaam santaane en tant que jullit dañ la koy tere loolu garibun fi asmaa lay doon indal baab waaye mooy dëgg de waaw maanaam comme tey am Murtada Njaay mii amee la xaq ci wàllu alal nga yëg ne mënoo jot sa lu ngay yóbbu tribunal ma nga yóbbu tribunal jëflante ak moom àtte ko teg ko ci loxol takk der yi ñooña wéyal la yoon santaane ci moom te mooy dem këram si siir ko jël alal jox nga loolu bu dul war a yor doo mën a jot sa xaq loolu bu waa lislaam may na la ko kon lislaam may na la ko am maa nag du xaq jooy jot moom ci misaal tey mu xas la wax la kàddu yu ñaaw yoo xam ne ci lislaam dañ ko war a caw juróom-ñetti fukki at nga dem di ko yóbbu tribunal tam wér leen ne bañ koy tëj kaso waaye kenn du ko juróom-ñetti fukki at loolu ba xaraam na ci yow nga di ko def yow ndax am nga ci pexe am nga pexe ñàkk ko yóbbu li ma bëgg a wax yaakaar leer na maanaam yow jullit bi nga yóbbu nit ñu la koy àtteel ci foo xam ne duñ ko àttee bu lislaam dara koy tere lu dul muy xàq joo war a joxe ci noonu dong nga ko mën a jote dalaa ameel bor wala nit ku yor sa doom ju jigéen yoru ko ne da koy xor ñooñal te du ko wàcc nga dem ci yoon tas sëy ba yooyu lislaam mën na la koo may bu dee ci anam yooyu ndax xàq joo war a jot la waaye bu dee faj aw naqar képp la nit ki di laa saaga rek mbaa da laa dóor wala da laa def naa yu mel noonu loolu moom yow mi gëm diine te gëm ne nit wër te àtte wu ci lu lislaam àtte ba waaye yow wuroo ko yóbbu bu la fa yóbbu nga nit la jekk yóbbu waaye pour yow moom nga fay yóbboo déedéet loolu bëgg yaakaar leer na de wala taala alam bi Animal Media TV.